ab ambiance bu ñuy mengale tollu way xew xew bi fi ci pikine amul nak lenn luñu bayyi gannaaw ngir jox bes bi gëdd bi mu am wa mais prépare comme d'habitude rek ki daan ballagay dan gri borro mo mo sen taxola jog euma yit paré na ko xam euma xamné gaynde la mom bañ affaire bi taxawé mom la paré bëre bi ñuy woyé café ga modi célébré yon ñi nga xamanteni ñom ñoy faral ki ñuy woyé leader bu écurité xinga fini nak ben cadeau rek la ñëpp am victoire manam gagné daldi ñibi xati ba mu ñew nga door mu daan dina yomb nak ta gis ngeen ko sa yeen ni koy sétane ci télé yek yépp xam ngeen mom dafa tite soko gisé buñu koy intro sé ni muy def nga xamné tubarkallah a galem dina bëre gaynde japp daan manul ay seconde japp rek daan inshallah bu neex yalla ci mbeddu ikota fi drapeau yi ne fa gagne yoré nak couleur équipe bi nga xamanteni mom moy AIC Pikine ñu mën ci gis troupe ki nga xamanteni mom modi Eume Sène bilé combat nak fans yi nga xamanteni ñom ño nek ci Gambie nangu wuñ kenn dal di len koy netali li ni mel mo waral ñu dal di jël ñetti bus ngir féké ci xew xew bi ñom nak liñu bëgg moy def seen kim katan ngir jox doole ki nga xamanteni mo tax ñu joggé ci ay kilomètre kilomètre ngir ñew fi ci biir Dakarou just come here for a victory and then we know that we want to go back with the victory in the Gambia because more than 8000 of people are waiting for a victory anyway nga ma seen ba jeex ci tak gën ko bëgg wa Pikine bëgg yalla may ko ndam ci digënté mo mod lo ñi jox victoire bi jox ko yaay jamm inshallah ci digënté Eume Sène Pikine ak ay fansam ñu mën sé jang tarikh bu yagg di tarikhu nak génération slogan yu feuss ak ay victoire yu kenn dul na tablé gëna jégué rek tension bi gëna yegg fi ci parcelle Assene unité 10 fi lépp lo fi gis mu ngi tuddu Modou Lo ndax lépp ci turam lañu ko def ay bandor lu ñu tak fune lépp jappalé seen mbeur muy lembe ci quartier bi yépp ñu ngi fi ci bundu kër mbeur mi ñu fekk fi ay gëna ñu taxaw di xaar sarax fi bëre rek lañu waxtané té yaakaar nañu ci am ndam ma bëgg mo lo daan jël bu reuy mo nga faral waaw ñu la jaral mo sama doomu ndale day daan jël bu reuy da kay xaatar ni man mo lo dama bëgg mu dor ko mu daan inshallah su neexé yalla gagné li nga xamantene moy combat de la mobilisation bi ndax fi mo ay t-shirt ay gadje ñu ngi kay jaay bu baaxa baax waaw estay mom gaay ñoo ñoo tank tank mom saay gaay yo ngi tank tank xana na suba lay gëna tax quoi suba xana am ndam inshallah ah mais am ngeen client bo xamantene am ngeen fi yakkale yamu ñu fi sax am nañu yaakaar bu daan inshallah ñu sax bay wax ne combat bi du wess ñetti minute yaakaay mo do da kay door mu daan wala day lay yow ha ndi ha ha ndi yow ndi yow ndi waaw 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 verdict bi ñu koy xaar ëlëk ci stade Demba Diop.